auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur ñu ngi gërëm bu baax sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass seen xarit Mouhamed Diop dellu siwaat fii ci Paradise FM ngir ànd ak yéen seen émission Ndundal émission démb tey nag ñu fas yéene dugg ak yéen ci ndundinu rab bu doy waar di rab bu jege nit ñi lool waaye rab bu doy waar mu di ban rab su ko defee mbokk yi tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci mbindeef mu doy waar mbindeef mu jara bàyyi xel mbindeef mu dëkk ak nit ñi mu di ban mbindeef muy unk kan mooy unk lan mooy gravité maanaam lu tax mu garaaw ci dëkk li muy dëkk ak nit fan lay ne ban waxtu lay jóg gan xerente la suñu borom def ci moom ak lu tax doomu aadama war ko bàyyi xel lu koy lekk lu muy lekk lan moo gaaw ci saafara ay mbiram su demee bay lor nan la ko mag ñi daan saafara tey ci lañ bëgg a ñëw mbokk yi unk moom faaw nit ñi xam ne lu bari xeet la ndax mën naa neni nenam tojal ko te doom yow wuute melokaan loolu yàlla defal na ko unk moo tax yow bul jàpp ne moom ci kër gi rek la ne bul jàpp loolu jàppal ne danay rëbb bëccëg dugg guddi ci biir néegi ndax li gën a doy waar mooy unk mun ngaa tëj néeg bu kenn nekkut mu wér ko ne lu fay turu pour mu lekk ko sax mën naa am newu fa waaye soo ubbee mën nga ko faa gis te it mën nga koo gis fi mu taxaw te boo jëmee ci moom dafay daw te it suñ borom bind ko bind bu silence ak doxam doo ko yëg ab sabinam xam na waxtu mu koy def te sax sabin gi xam naa ñi ko ràññe bariwul su ko defee unk moom mbokk yi bari na xeet lool bokk na it ci mbindeef yi simmeeku te it mun naa simmi der bi ci kaw ci ni meloon bu ees ba mel neneen comme ci niral nga dëkk ak unk bu yàgg sa néeg saa boo duggee mu daw nga gis ni mel nga dem ba jëmmi jamono nga gis fa beneen melokaan nga jàpp ne beneen la te fekk na moom la lu tax unk suñ borom mun nañ ne daf ko classé ci cëru seytaane yi loolu nag ci leeral ko mu ngi ci ñam bu mu laal bëggoo sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu jëm ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daan bàyyi xel loolu ci moom unk mii kon mbindeef mu fi yàgg la ndax xam-xam feeñal na bu wér ne ci jamono bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima taxalaloon nañ ko yànnaaru ko nii googu te safara sa unk bokkoon na ci yi doon ëf ngir safara si boy moo tax gémmiñam dafa am tàngoor wu cay génn woo xam ne mën naa lakk kër mbokk yi unk moomu ñu bàyyiloo leen xel ne léppam tooke la yaramam sawam yuutam mbërëtam lépp tooke la ban waxtu lay jóg ngir def liggéeyam kañ lañ yëg ne dina toog pour dallu ndax yow mi mu dëkk sa néeg sax doo ko fa gis waxtu wu nekk ndax famille ne ci néeg bi danay ruqe lool
luy tax nga gaaw koo gis ci néeg bi mooy mu gis genn gunóor wala genn weñ woo xam ne jàpp ne war na koo mën a jàpp ci silence am gi gestu gis ko nga mën a am waaye doo ko dégg ndax nag yàlla may na ko loolu moo tax wolof daf ne soo buggee xam prox ndollu da nga koy laaj si ndax moom ma ca yàgg a jaar waaye mi it bokk na ci way direeku yooyu ndax jafe na nga fekk ko ca nekk mu sempi ay tànkam yëkkati biiram dox donte mën na ko ndax jësit ci biir ndox noo def mbàq ga lalu waaye rek su génnee ci jéeri mën na def sempet ñeenti tànkam di jeego di dem te biiram du laasu unku mën na loolu waaye luy tax mu def ko loolu ab laaj la mbokk yi unku moomu faaw nit ñi bàyyi xel ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam newoon na ki ko dóor benn yoon mu dee ak ki ko dóor ñaari yoon mu doog a dee ak ki ko dóor ñetti yoon muy doog a dee kooku dafa am aw yiw woo xam ne daf ci am waaye ki ko dóor benn yoon mu dee moo ko ëppale ki ko dóor ñaari yoon mu dee moo ko ëpp tem ki ko dóor ñetti yoon mu dee waaye ki ko dóor ñetti yoon muy doog a dee ki ko dóor ñaari yoon mu dee moo ko ëpp yiw kon mu mel ni rey ko dafa am yiw gu ci suñ borom làq mu doon ku ko jafee def ndax suñu borom dafa bind mbindeef moo xam ne bët bi ter la am ci biir maanaam dafa round niki bu dee doomu aadama teru bët bi ak nagu bët bi duñ benn nagu bët bi mooy la cay weex per bi mooy la cay ñuul ci biir la cay ñuul dafa am beneen tomb bu ndaw bu nekk ci biir waaye doomu aadama lu mu gëstuwut mën na koo bañ a gis waaye xoolal moom unku mii ñuy waxtaane tey yorut per maanaam li mu yor raawanul soo bàyyee xel moom ak jësit ñoo ko bokkule seen bët dafa am lu mel ni jaasi rek taxaw ci digg bi comme ba ci seen yi su taxawee ci digg bi mu ngi gis ci kanamam ak ci suuf ak ci kaw xoolal su bëggee gis ci gannaaw day galal mu mel ni ku doon bëgg a bokk ak si ndax ci bind ak kàkkataar ci wàllum bët ndax kàkkataar du gestu si ndax it jafe na ko waaye ni yàlla bindee seen bët mën nañ koo tourné kàkkataar moo ci raw moom dox gi du gestu waaye lu mu bëgg a gis bët bi lay tourné mu xool ko naka noonu unku da ngay gis mu tafu fenn ne tap nga jàpp ne gisul la waaye moo ne boo yootee jëm ci moom dina dem te booy wut loo koy reyee moom bala ngaa ñëw fekk dem parce que da lay gis ci gannaaw dafa am yëg-yëg boobu la ko suñ borom defal li tax nag mu tënku ci seytaane ndax xam-xam feeñal na bu wér ne jaan ca njëlbeenam amutoon dangar waaye bi ko iblis duggee ngir mu dugal ko aljanna ca la dangar commencé matt ci moom ba ku matt nga yëg moo tax xool ko moom unku moomu jaan da koy rëbb te da koy lekk te du ko wàññi dara ndax dañoo xaw a bokk fu ñu laale ci wàllum seytaane nag ak la naat lu koy lekk ganaar mën na koo lekk ak kanaara waaye bum tax mukk ki ko doon lekk jàpp ne lekk na unku dootuma ko lekk kenn du yàlla du ko wàññi dara ci yow may lekk ganaar ga gannaaw bi mu lekkee unku bi te it unku bi gannaaw bi ko ganaar gi lekkee du ko wàññi dara kon nañ xam ne bukki lu ñam tooke ñam du ko rey moo tax unku ngir nga xam ne tam yaram bi tooke la bu deewoon ci ndox tuuti minute yu néew bari na jur gu ca mën a naan dee kon tooke bi day génn ci deram moom nag dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne aw geenam mën naa dagg saxaat geenam day dagg ba noppi saxaat su ko defee tey ñu fàttali leen ne nag bu ngeen a waxtaan wi sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba di yëngu nag ci wàllum faj ci garabu nit ku ñuul sëñ Cheikh Mbacke moomu
dina faj góor gu tële ci wàllum sëy, jigéen ci taxaw ci wàllum am doom. sëñ Cheikh Mbacke yow mi nga xam ne da ngay jigéen te say ween néew ba nga bëgg koo yokk, liggéey na garab gu ci efficace te ci xam-xamu nit ku ñuul la ko defee, amul benn effet secondaire. mbaa jigéen ju bëgg a yokk ak gannaawam. yow mi métti su bopp sonal lool, sëñ Cheikh Mbacke aay na ci daf koy saafara. yow mi ñu liggéey ba nga jàpp ne mënatoo dara ci sa bopp, jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke kase. waaye yow mi tukki bitim réew càng fa ndax ay kayit, jokkool ak moom. yow mi yore visa yow mi yor passeport te bëgg ca visa ngir tukki, jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke kase. sëñ Cheikh Mbacke kase nag yow mi nga xam ne soxla nga ko, man nga koo woo ci numéro bi mu di 76 223 78 95 wala nga woo ko 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 nga jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke kase. su boobaa rek da ngeen jëflante ci anam ya mu gënee. sëñ Cheikh yemu ca, ndax yow mi nga xam ne da ngay xëccoo ci wàllum suuf, jokkool ak moom. waaye yow mi bëgg a def kaaraange ci sa kër mbaa ci sa njaboot, jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke kase ci numéro yooyu ñu leen jox. ku ci yàlla may la may gu yéeme. yow mi nga xam ne it da ngaa bëgg a seet, dana cay yëngu. ñu ngi jaare bu baax sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi. Gassama Allo Taxi ñu ngi koy jaare beneen yoon. moo tax faw ñu moytu ko ci wàññi, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñu doon digal ne nit ku buy tëdd na muur bépp ñam ci néegam te muur ak njabootam. ndax moom unku mi lépp lu ñu muur rek pare na ci, maanaam mënatu ci dara. waaye lépp loo muurul mbaa mu taq nga bàyyi ko, dafa yor làmmeñ bu xaw a rëy sax te day mar. moo tax li ñuy sàkku ci njaboot gi ngir nga muur leen ngir unku, mën naa mar kuy nelaw du yuut ya unku da koy mar. moo tax bu sàngoo bon du am. digle na it ñuy fay làmp bu ñuy tëdd, ndax nit ñi nañ xam ne yàlla dafa def guddi ak bëccëg. nga nekk ci bëccëg gi ci leer gi ba dara desul lu dul tëdd, nga fanaanaat ci làmp yi ak sa njaboot, baaxut ci bët, baaxut ci wér gu yaram, baaxut ci dund. ndax ko noonu yenent bi du ko digle. kon bu ngeen tëdd dee leen muur seeni ndab, dee leen di muur seeni ndaa, dee leen di muur seenu njaboot, dee leen fay làmp yi doog a tëdd. bu ngeen demee ci waañ yi dee leen jël matukaay ci di tëj seen waañ yi, ndax kat kuy togg day toog. waaye taalub cin mu toll ci bax mbaa wañax, nga génn doxi sa soxla, xamoo waañ wa lu fa nekk, tàngooroo mën a jóg dem ci seng bi daana unku ci biiram, nga yàq ko kër gi kenn ku ne di bërëngu, te luñ la ca wax nga mer te yaa ko yóbbee sa bopp. la ca tene mooy loolu, la ca gën a yées mooy da ngay jàpp ne sa wujja ko xorom mbaa moo ca def tooke, te fekk na yàlla mën naa dogal loolu yëpp dara amu ci, yaa toogut te fa ngay toog. kon mbokk yi, unku moomu dina rëbb ci àll bi, dina am yu nekk ci ndox mi. ni muy féyee ci ndox nag bokkul ak ni fa jësit ji féyee, ndax mën na ko. waaye day jékki ay tànkam di jéego, te jësit mën naa def tekk lem ay tànkam génn gi di ko yóbbu. waaye am na unku yu fare woo ndox, ndax dañuy faral di def waxtaan ne suñ borom lépp lum bind danay bind ci ñetti catégorie yi: bi man kaw, bi man suuf ak bi man kaw ak suuf, bii dem ci ndox ak bu ne ci jéeri ak buy dem ci ndox di ñëw ci jéeri. jën ndox rek la man, du ko génn, bu ko génnee dee. waaye jësit mën na ndox, mën na jéeri te du ko wàññi dara. mbonaat mën na ndox, mën na jéeri te du ko wàññi dara. kon jën moom ndox rek la man, manut jéeri. su ko defee unku moom ñu bàyyi lu leen xel ne dana yéeg, ni muy yéegee ci miir la ko mënee ci garab. li jafe doxkati guddi yooyu moom yomb na ko, ndax unku mën naa dox ba dox ci kaw seetu verre te du ko wàññi dara. lu tax? mooy tànk ba nu ko suñ borom bindee moo xaw a doy waar. tànk ba amul fenn fu muy teg tànkam di dox di tarxi, ndax tànk bi dafa am stiif ci ron. du ñàkk su ngeen toppee uppoy war fa jëri
wala ngeen topp ko ci YouTube bi dañ leen wan lii ñuy wax sim yi ak li tax ñu koy moytu ak li tax fu mu jàpp mën a dem te du tànk bi du tarxiis su ko defee ñoom bu góor bi ak bu jigéen bi bokkuñ fu ñuy tëdd saa bu ñu yittewoo sëy rek la ñuy def si ñu tax ñu dajee ànd sëy suñ paree dañuy séparé wu suñ ca tolloo nag góor gi am na woo bi muy woo bu jigéen bi niki jàmba jóob di ko defee bu jigéen ba seen waxtu sëy jotee mbokk yi waxtu sëy lu jar a bàyyi xel doomu aadama rek moo ko saxoo di ko def waaye gannaaw doomu aadama boo seetee leneen li ñu yàlla bindal muy ndunda ji bari na yoo xam ne dañ ko amal heure amal ko waxtu te it lal ci sutura su bari lu am solo doomu aadama sàggane mu di sëyee na la neex sëyee fi la neex amatuñ ci benn sutura jombatuñ dox ci mbedd gis góor ak jigéen di sëy ci mbedd ndeysaan moo ne rab yi day ak njanaaw yi am na ci ñoo xam ne duñ ko def jàmba jóob bu waree sëy lu mu dëkk ci kër gi day aju làq yan mala jafe naa gis mala yoo xam ne da ngay dox ci mbedd rek gis leen ñuy sëy mbaa wax boo leen rombee ñu ngay sëy kon dafa am njàngat boo xam ne doomu aadama war na koo bàyyi xel ci yu ni mel bu ko defee mbokk yi unk moom yow mi nga xam ne xëy na bëgg nga koo saafara sa kër xottu nen baax na ci moom xottu nen ndax moom li muy ragal jaan la ci jiital te xam ne ne jaan day nen moo tax xottu nen bu mu gis rek nenu jaan la koy foog te jaan lay mus mën na koo dàq ca fam nekk mbokk yi unk xottu guy mën na koo dàq ca fam nekk xottu guy yàlla bu ca boole laaj mën na koo dàq ci ñaari fànn mën na koo dàq ci guy gum doon mën na koo dàq ci fànnu seytaane ndax moom ñaar yëpp dafa ànd ak moom unk su ko defee dina yuut bu ca yuutee lekk ga baaxut mag ci daan nañu ko saafaraa buy jàmb ko ba mu saf ka ko lekk la unk laal naan ko yàlla mën na koo may jàmm ñu bàyyi loo leen xam ne lu muy tuut day faat day rey ndax sawam yuutam ba ci mbërëtam boo ci lekkee bu saafara gaawut ci yow mën ngaa wuy ji sa borom kon ñu bàyyi loo leen xel ne unk day lor mën naa rey ci rey bu gaaw kon bokk na ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne day gis mbërët te su ko loolu dikkalee ci at mi yëpp benn yoon la ko ciy def mbaa ñaar su ko dikkalee nag ñu baal ma comme ni muy dikkalee jigéen ñi nit da ciy jël matukaay de xëy na lu fu mu la romb nga xam ne mu ngeeg moom waaye ñoom ci dañ ci boole saay-saay ndax dañuy faral di ko def tooke ci li nit ñiy lekk wala yeneen mbir yi boo bëggee xam ndax cat am naam déet am day jàpp nit wala du ko jàpp gis nga unk tooke bët la yor te mun naa sori ñam lool tiim ko di ko xool bëtam boobu di ci def tooke moo tax dee leen muur ñam yi ci kër yi dee leen raxas kudde yi di leen di teg dee leen di denc ndax lu set wecc unk amul ci soxla unk lu setut lay ñëw di mar mbaa ñam wuñ teg mu set te boromam sàggane ko su ko defee mag ñi daan nañu ko saafara buy lu aay la ci lu mu yuut mbaa ay sawam fu mu nekk yomb na borom wucc ko am tawfeex ni muy saafara nag biir ba noonu la xottu koy aaye ci moom ci nga def ko ci place yi muy faral di génn ca kër kon ray bi ngeen la am na yiw surtout ki ko dóor benn yoon mu daanu dee yàlla bu mu ca boole geen ba dagg tur ko jafe la ndax nag moom saa bu geen bi daggee te deewul ba mu rëcc borom indil nga ko ponkalaay niki ñi yefaluk jur tey dagg geen ba lañ ca jublu da koy dal moom geen ba dana sax waaye daf cay doxee am yaram ñu wute lool nag ci bopp bari xeet lool ci réew mu nekk ak morom ma ak unk ya ñu yor ñu bàyyi ci xel bu baax bi ci néeg bi bokkul ak bi ci àll bi
bokkul ak bi ci ñax mi bokkul ak bi ci géej kon bi ci gën a sedd ak demin gën cee métti mbir mooy bi nga xam ne moom la nit ñi dëkkal ndax li mën a loree nit mën na koo bañ a loree yeneen i mala ci àll bi kon bi ci àll bi gunóor lay gën di dunde bi ci néeg bi lan lay dunde danay dunde gunóor mbaa di mar ci li ñuy lekk mbaa di dund ci xetu doomu aadama gi dëkk ci kër moo tax ñaare day ñëw rek jege nit ñi rek taf ndax moom chaleur bi doomu aadama yi di génne ci seen jëmm dafa bokk ci li koy dundal mbokk yi nañu xam ne kenn du yàlla te dafa bind te yemalewul te dafa maye lu bari ñoom nag dañuy sëy ci warante comme ni ko ñenn ñi defee di nen seeni nen comme ni ko sindax yi defee su ko defee nag ñu ñëw ci li tax ñu wax leen li ko symboliser ak saytaan nga xam ne gannaaw bi ñu leen waxee ne bokk na ca mala ya doon ëf ca taxan ma ñu taxanoon ngir dugal yonent Yàlla Ibrahima ca biir safara sax unku bokkoon na ca ko doon ëf moo tax ñaare xëy na léegi dootul yomb waaye bi nga xamee ne néegi ñax yi bëri na kër gu daan tàkk te moom unku mii moo koy taal ndax dafa am benn béppali bi muy béppali ngelaw loolu muy ëf tàngoor wa day jàpp ñax taal ko te bu koy génne da koy xam te daf koy jógee ba du ca loru kon loolu defe naa saytaane romb su ko defee mbokk yi unk yow mi ko dóor gen bi dagg gen bi lan la ci mag ñi daan def moom unk ak jëmmam lan la ci mag ñi daan def pour nga xam ne xam-xam ñaari bopp la taxawee nuuraaniyu zulmaaniyu boo doxee ci zulmaaniyu mag ñi de daan nañu ko jël lakk ko ba mu doon dóom boole ko karité wala lu ni mel daan ko diw ca seen suufu tànk ya yomb na ku tibb sa tànk yëg mag ñi it daan nañu bañ nga koy rey geen ba dagg nga dëgg ko ak tànku neen danay waral tànk yi pidim mooy tànk yu rëy yooyu ngay gis dana koy waral moom geenu unku mbokk yi unku amul sikki sàkk ne tooke ci bët lay yor te la muy xool nam koy rogoo bokk ci mbindeef yi gis réegal njugub ak lëg dañoo bokk ci mbindeef yi gis réegal donte unku day nen mbokk yi unku faaw nag ñu bàyyi xel bu ko defee mbokk yi ñu fàttali leen tey gunge ne waxtaan wi sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba Mbacke di yëngu nag ci xam-xam bu xor sëñ Cheikh dina faj góor gi nga xam ne dafa bëgg soxna mu tëkko naka noonu jigéen ji toll ci sëy te am jëkkër jafe ko sëriñ Cheikh Mbacke Kassé mii dina yëngu ci yow mi nga xam ne sab loxo daa bënn ba dara du ci taxaw sëriñ Cheikh yow mi nga xam ne say bët dafay naqadi maanaam mbémpéng nga xam ne boo nga gis bëccëg guddi gi doo gis mbokk yi sëñ Cheikh Mbacke dana yëngu ci yooyu yow mi nga xam ne gàllaaj moo la ñor niki tul dóor daanu ak yeneen xeet yu ni mel jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci numéro bi muy 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 nga am sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba màggal gi jub si na yal na yàlla may paas képp ku bëgg a dem yal na yàlla defal ña nga xam ne ñooy teeru gan ya kenn ku ci ne ay ganam bañ koo tër ñuy ñaan gan ñi bu ñu demee Touba nañ def la sëñ ba digle te bàyyit lam tere tënku ca ndax kat dina neexal gan
ak ka mu gane ji Touba lekk doy na fa naan doy na fa waaye ngelawaay yéen yi fay def bu leen fa def jenn ayib ju ngeen fekkut waa dëkk ba di ko def nañ santale Serigne Touba mii bésam bi ñu santale ko ci yàlla santug yàlla nag képp ku bëgg a dem Touba romb ko yàlla mën naa dogal yoon wi rek mën nga caa bañ a yegg ndax Serigne Saliou noonu la ko daan ñaane kon accident yi bëri na dëgg la waaye jan éene lay waral nañ fas ci suñ xol yi Touba dem fa ci jàmm def fa wiiw ñëpp ci waat ci jàmm yal na yàlla fekke lañu ko yal na yàlla def jàmm ci yoonu Touba benn accident bañ a am waaye yal na yàlla def xéewal ca poosu ñey dalal gan yal na yàlla yàggal ci sëñ Muntaxa Mbàkke may ko fanu gudd wu ànd ak wér yal na yàlla guddal fanu murit yi bu jaay nabi Moustapha su ko defee mbokk yi dañuy dellu siwaat ci beneen pàcc wi ñuy ñëw nag ci ñaareelu yoon bi mooy pàcc wi nga xam ne moom unku aku ñoñam nag bu ñu ko waxee mooy ci gan giir nga ko mën a classé muy giiru Yalta Sindax Ndella diggante ñoom Bar ak ñoom Jësit ci xeet woowu ci la ko yàlla bind xam-xam feeñal na bu wér nag ne ñoom ñi nga xam ne seen bët yi dafa mel comme ni unku bi bët di mel donte unku am na weneen xeet woo xam ne bët bi melut noonu ndax it su juddoo bees na melokaanu bët ba di mel ak na der bay mel su demee ba jëm mag der bi day wecceeku bu simmeekoo der bi day wecceeku lan moo tax ay tànkam mënoo koo dégg mooy siis boobu nga xam ne noonu la ko yàlla def mu nekk ko ci suufu tànk bi moo tax day direeku te am fit lool ndax mën nga koo dóor fii léegi mooy ko soo ko muñalaatee tuuti daw gi soriwul ndax yàlla daf ko defal loo xam ne ñaare soo jëmee ci moom soo ne bëree rek bu ne bëree rek làkk bu gàtt bu ko defee yow dootoo ko gis waaye day fekk soriwul la mu aay lool ci prox ndol ndax unku mën naa nekk ci diggante bu sedd yàgg fa lool nga gis ko ci biir génn doo ko gis ci biti suñu borom defal na ko loolu ndax wax nañ leen dafa symboliser tuuti ak saytaane danay ne ci duus ndax xet ga fa doomu aadama yi di bàyyi dafa am lu muy defaat ci moom ci ak dundam li jafe ci moom nag mooy kuy dox ba gis unku wàcc ci suuf di koros maanaam jógee fii di dem fee kon mbokk yi loolu war naa feeñalal nit ki ne sutura suñ borom ci lu mu ko def rek mu nga ca doomu mbërëk wàll yu nag suñ ko dénkee loxo maqaama baay ba la waaye maqaama mi am ëllëg bay jiite mbooloo ma moo koy sàkkul boppam kon ci ban waxtu la koy def ndax xam-xam feeñal na bu wér na ninki nànk su matee ba motti sax bu waree naawum réew ban waxtu la koy def doomu aadama yi kay ñenn ci ñi ma ko ñimee wax ñoo ràññatul guddi ak bëccëg li leen tax di jóg kon ñoom ñii li ñu war a def guddi guddi lañ koy def li ñu war a def bëccëg bëccëg lañ koy def bu ko defee mbokk yi moom unku mi lan moo koy dugal ci néeg bi ci tabaxam tëj buntu yaak palanteer yi lépp donte nit sanc gut fa wala sanc na ko mu ñëw ubbi unku daw kon xel dina jaaxle lool fan la jaar ba dugg fa moom fépp fu bëtam jàll rek moom jëmmam mën na faatu moom unku te it fépp fu mu bëgg a dugg xam na fam koy jaare saa boo ko sonalee ci néeg buy gàddaay it jafe na nga gis ko mu koros ndax moom lim xam mooy wàcc ci miir bi jaar ci gannaaw dem ci kaw waaye wàcc suuf daw dem feneen yombut lu mu koy def mbokk yi ñu fàttali leen bu baax sëñ Cheikh Mbacke Kassé gu ngeen a waxtaan wi tey dëkk ca Touba dafay seet waaye tamit yow mi nga xam ne ndaw nga waajur yi bëgg a ñàkk ak jabootam mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé yow miñ bëgg a noot ngir nangu sa suuf
mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke kese waaye yow mi jàpp ne barab bi nga dëkk da nga faa dëkk ak jinne mbaaki rab jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke kese sëñ Cheikh Mbacke kese sikki sàkk amul ci na xam-xam bu xor lay doxee ñaanal ko kay mu yàgg fi te wér loolu la ñu koy ñaanal mun ngaa jokkoo ak moom nag ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 nga am sëñ Cheikh Mbacke kese bu ko defee mbokk yi loolu la ñu waxtu ci rele woon ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew màggal gi yàlla na yàlla def jàmm ci yoon yi def ko ca kër yi ñuy bàyyeekoo def ko ca kër yi ñu jëm delloo suñu ci kër yi ñu jógee koo bàyyi jàmm ca fañ koy defee yàlla mën na loolu yàlla na ko dogal kon seen xarit la woon Mouhamed Diop assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu